bismil ilahi ala nabiyihi kay yonen ba Cheikhi Ahmad Bamba gënale ci ku yonen ndax moo gën ci yonent yi sidna ñi nga xamante ni bii ay jullit lañu bépp jullit boo xamante ni bii jàngkatu alquran la te doo jooy mën naa am da ngay fàtte a'udhu billahi minash shaytanir rajim ndax alquran bala nga ko jàng da nga war a muslu seytaane ba noppi képp kuy jàng alquran loo ñàkk doon ab jooykat leeruk alquran war na mën a tooyal sa xol ba ngay jooy képp koo xam ne jàngkatu alquran nga te nga gis ne doo ca jooy mbaa musoo caa jooy na nga wëlbatiku def ay istixfaar yu bari waaw ndax itam nag ñoo ànd alayhi salaatu wasalaam mii ma wax léegi bu daan waar saaba yi jooy yi moo koy njëkke waaw nga xam ne ñëpp dañ cee topp te duñ ko tey waaw jooy la dëkke woon moo tax kaaba gi itam musoo faa dem ba noppi dem fa tawaaf def safa ak marwa moo xam aj wala umra ba jóge fa te jooyoo loolu itam lu kiimaane lay doon waaw xol ñaare day am lu koy wowal waaw waaye li koy tooyal mooy turu yàlla ak ay salawaat moo tax képp koo xam ne da ngay aj mbaa ngay umra te doo jooy ci kaaba ga doo jooy ci xabru yonent bi alayhi salaatu wasalaam doo jooy ci julli doo jooy ci nawaafila doo jooy ci dara ku dul koo xam ne loolu dal na la rek na ngay kii muslu sefaral di muslu seytaane te def ay istixfaar bépp sëriñ boo xamante ni bii du jooy itam sëriñ bu dul jooy waaw na seetaat boppam imam bu dul jooy itam imam boo xamante ni bii fu mu toll kenn musta gis mu jooy c'est grave jàngkatu alquran bu dul jooy garaaw na sëriñ bu dul jooy garaaw na imam bu dul jooy garaaw na yooyu mat a seetantal la bismil ilahi ala nabiyihi kay yonen ci Cheikhi Ahmad Bamba gënale ci ku yonen bi yawmil ahadi tey fii ci firdawsi fukki fan ak benn safar ci li ma lii wuy si bi yawmil ahadi tey fii ci firdawsi li ma wuy si moo di lan moo di xam ji ma xam kanay Bamba dëgg boole na ma ci ñi ko xam bu Sëriñ Muntaqa jàllee ba ña ca topp ca may doon fukkeel ak benn ndax bokk naa ci ñi ko xam dëndul tëb ñetteel liy wax te kilifa gi nekk fii waaye bu dul woon ak loolu danaa wax lu ñëpp xam mbiram zahir la ak baatin lii daa nëbbu lii di feeñ li ciy feeñ nag te ñu koy wax dañoo bëgg ñëpp xam li ñu xam ci zahir si moo di asakay mbiram waaye ci biir baatin ba mënee suta xam mbiram waaw li ñu xam ci zahir si moo di asakay mbiram waaye ci biir baatin ba daa doonul ku dee si xam li ñu xam ci zahir si moo di asakay mbiram waaye ci biir baatin ba doonul lu nit mën a xam nanu waajal màggal gi te cay sàkku ngërëmam ci farata ak sunna ak yi ñu sopp tey joxe ndam amin bi jaahi atazimi bi su màggal gi su bëgg ak ngoon ga insha Bamba mbir dana am ci zahir ak ci baatin man maa leen junji lii waaw te nim ma dikkee laa ko waxee ilham la nag juma gëm